bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'd. ginnaaw loolu mbokk yi ñu ngi ci suñu ñetteelu jotaay di leeral pas-pas bu wér bi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam façon ak saxaabaami leeralal nañ ci jotaay weesu lu jëm ci laa ilaha illa allah ashhadu an laa ilaha illa allah. beneen baat bu ñaareel bi mooy ashhadu anna muhammadan rasulullah. loolu jullit bu ko xasee ba wax muy seede naa muhammad mooy yonente yàlla dafa am loo xam ne moo la ci war. li nga xam ne moo la ciy war mooy gëm ne lépp lu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam indi dëgg la gu bàyyi koo ci suñu borom subhanahu wa taala. lépp loo xam ne sax na ne moo ko indi dëgg la gu bàyyi koo ci suñu borom. ginnaaw nga xamee loolu lépp lu mu indi da ko war a gëm. wërta am lu muy gëm di am lu muy weddi. day gis ñu bari li ñuy gëm ak lu ñuy weddi dañ koy teg ci seen bakkan. bu dëppoo yeeg seen bakkan ñu gëm ko. bu wuutee yeeg seen bakkan ñu weddi ko wala ñu indi ci ay lënt-lënt ba duñ ko jëfee. waaye dafa war a gëm ne lépp loo xam ne wér na jóge ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu ñu war a jël la lu ñu war a jëfe la. du gëm dara dal di bàyyi dara. mu war ci moom mu topp Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lépp loo xam ne digale na ko. dëggal ko ci lépp loo xam ne nettali na ko moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moytu lépp loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf koo tere. mu bañ a jaamoo yàlla nag ci beneen anam wudut ci anam yi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yi nga xam ne moom la yàlla yónni wan ko ni mu bëgg nit ñi jaamoo ko noonu ci anam boobu nga xam ne noonu la jaamoo yàlla anam googu rek lañ mën a jaamoo yàlla googu wér. kon jaamu yàlla ci moom rek lañ koy jële duñ ko jële ci keneen moom la ñuy def imaam ci diine ji muy ki nga xam ne moom la ñuy roy ci diine ji. laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana suñu borom nee na am ngeen ci yonente yàlla bi royukaay bu rafet. kon duñ wut beneen royukaay boo xam ne moom lañu teg ci suñ kanam def ko imaam di ko roy. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la ñu yàlla yabala te doy na ci sëkk. moo xam bi mu doon dund saxaaba yi doon ko roy di gis jëmmam di ko roy. wala bi mu fi jógee it lim fi bàyyi bind nañ ko mi ngi fi ku ko bëgg a roy mën na koo jàng ba xam lenn lu nekk lim ci jàngale mu mën ko cee roy. kon loolu kon day tekki ne kon duñu sóobu ci benn mbir loo xam ne jaamu yàlla la lu dul dañoo war a xam ba xam sax na bàyyi koo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala déet. bu saxut bàyyi koo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu xam ne loolu kon bokkul ci diine ji. bokkul lu ñu war a jaamu yàlla. bu saxee it dañoo war a xam naka la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon defee ñu defee ko noonu. bu dee luy am lim la ñu xam ban lim la ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam joxe woon ñu yem ci lim boobu. bu dee loo xam ne ci bërëb lañ koy defee ñu xam ne ban bërëb la ko doon defee bu fekkente ne jëmmi bërëb boobu dafa am lu fa sax ci ngëneel ñu saxal ko. lu mel ni aji Màkka lu mel ni umra yooyu nga xam ne ci ab bërëb kese lañ koy defee foofa ci màkk. lu mel ni wër kaaba nga xam ne wër foofa rek lañ koy def ci kaaba ga duñu wër feneen fu dul kaaba ndax foofa la yàlla digle ñu wër ko. kon di sellal ay bërëb wala di sellal ay jamono ay waxtu ne waxtu wi dafa sell wala jamono ji dafa sell wala bis sàngam dafa am ngëneel wala place sàngam dafa am ngëneel wala di joxe ay dikri di wax lim sàngam ku def ñaan bi ci lim sàngam am na ngëneel sàngam. yooyu muy bërëb ak place ak ay lim ak ay melokaan ay defin ne lii ku ko defee nii boo jàppoo daal di wax nii daal di julli daal def nangam joxe ay mbir yoo xam ne dafa am anam boo ko tëralee ne noonu lañ koy defee yooyu yëpp dañ cee war a am texte yu bàyyi ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir loolu mën a wér. nit ki du jekki-jekki di fental boppam ay place yu barkeel ay place yu sell ay su naan dëkk bu sell bi dëkk bu màgg bi dëkk bu nangam. ab sellaayu dëkk wala barke boo xam ne dëkk dana ko am loolu day nekk loo xam ne lu teg si ñëwal foo xam ne yàlla wax ne am na barke ñu xam ne am na barke fu mu waxul ne am na barke ñu xam ne moom dëkk yëpp a yem nag moom dëkk yëpp a yem amul loo xam ne danga ko fay def ñu la ciy bindal tuyaaba yoo xam ne boo ko defoon ci beneen bërëb doo ko am. bu dee jàkke yi néeg yàlla yi am na barke am na ngëneel parce que ay jàkka la waaye jékki-jékki rek di créer sa place
daal ne am na ngëneel wala am na barke wala am na sellte boo xam ne yow jëlewoo ko ci benn texte loolu day dugg ci sos day dugg ci bidaa wala jékki-jékki daal di créer sa jamono ab waxtu moo xam bis la wala heure la wala ab date daal ne date sàngam bu ñëwee nañ ci def nangam ak nangam jëmmi jàpp boobu nga jàpp date boobu loola mën naa am lañ cay def lu baax la waaye ba nga ci boolee date rek ba nga ci boolee ab jamono ne ci jamono jii rek lañ koy defee wala ci jamono jii lay gënee su boobaa day nekk bidaa ci liñ ci boole ca bokku ci nekkul ne jëmmi jàng alxuraan dañ koy def mooy bidaa wala jëmmi ñaan yi ñu koy def mooy bidaa déedéet waaye jëmmi wax ka nga wax ne ci jamono jii la gënee loola mooy bidaa ndax ay jamono ju sell loolu suñ borom subhaanahu wa taala moo ko xam ca moom la suñ borom wax ne wa rabbuka yaxluqu maa yashaa'u wa yaxtaar sa borom mooy bind lu ko soob ca lam bind moo cay tànn lu ko soob maa kaana lahumul xiyar ñoom nit ñi amuñu lu ñuy tànn di gënale ay jamono ci yeneen jamono wala di gënale ay bërëb ci yeneen bërëb lu dul lañ ci am ay texte bokk na ci jamono yi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala sharia wax ne yu am ngeneen la bi sulusul layl axiir guddi gi bu demee ba ñetteelu xaaj bi mujj bi des ci waxtu woowu am ngeneen la dañ ciy nangu ñaan bokk na ci weeru koor bokk na ci fukki fan yu mujj ci weeru koor bokk na ci fukki fan yi ci weeru tabaski yooyu yëpp ay fan la yoo xam ne lu tax mu am ngeneel lu tax ñu xam ne am na ngeneel mooy ay texte daf cee ñëw beneen bu dul boobu ak lu ca mën a xew ci xew-xew diine moo xam bis bi nga xam ne ci la yàlla ci la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam judd xam ne loolu xew na ci wala bis bi nga xam ne ci la jullit ñi gañe Badar loolu xew-xew bu mag la ci lislaam wala bis bi nga xam ne ci la yàlla jox ndam Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu ubbi Màkka yooyu ay xew-xew la ci lislaam bis yu màgg la wala bis bi nga xam ne moom la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam gañe wala moom la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne moom la yàlla wàcce al yawma akmaltu lakum muy bisu Arafa ci hajjatul wadaa bis yooyu yëpp am na yu ca xew waaye ndax day tax ñu def ko feet di ko feetu saa bu ñëwee ñu ne kon nañ ci def nangam ndax am na lu xewoon loolu gisuñu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam def ko ci dundam gi yëpp ci bis yooyu gisuñu ne bu ñëwee day am lu mu cay def wala day am lu mu cay digal saxaaba yi ne leen bis bi nangam xew na ci sant leen ci yàlla wala def nañ ci nag def nañ ci nangam kon bis yu màgg yooyu nga xam ne moo romb ci lislaam Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak saxaabaam amul kenn ku leen gën a xër ci diine nit mënta xër ci diine ba xam lu baax ba gën a xam Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu baax ba gën a xam saxaaba yi doon dund ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu baax te àndal na ay fan ak i bis yu màgg ñu ngi doon jàll ci seen kanam ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daaw leen ci digal ñu ci jagleel dara ci bis yooyu ay jaamu yàlla kon yeneen bis yu dul yooyu kon taxul ñuy wax bu dee bis yi nga xam ne mooy bisu lislaam yi ñëpp bokk kon yeneen bis yi nga xam ne diw sàngam da koy am nangam diw sàngam da koy am nangam yooyu taxul ñuy wax amul dara loo xam ne dañ ko cee war a jagleel ci ay jaamu yàlla ci bis boobu di wax ne bis boobu def ci nangam dañ ko cee sopp wala def ci nangam dañ ko cee bëgg wala dañ ko cee xemmem moom bis yëpp ñoo yem loolu it dafa war a nekk loo xam ne lu leer la lu ñu war a xam la moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd képp ku sos ci suñu mbir mi muy diine bi ku ci sos ñëw boole ci njàmbaas ci lu ci bokkut dañ la koy delloo te sos li nga xam ne mooy gaaf gi ci nekk mooy ka njëkk ko sos mbir mi nam ko sosee bu demee ba ca kanam mbir ma ku ñëw ca gannaawam day sos lu ëpp loola nga xam ne ki njëkk ko sos mbir mi bu ñëwee fekk lim sosoon day fekk ñi nekk ci ginnaawam sos nañ ci yu baree bari yu ci yoo xam ne boole nañ ko ci moom mi ko njëkkoon a sos sax booleen ko ci woon del xool mbir yi nga xam ne dañ koo sos fa mu tàmbalee nañ ko doon defee bu nga ñëw ci suñu at mi niñ koy defee da ngay gis ne kon yokk nañ ci yu baree bari yoo xam ba nga xam ne ña nga xam ne ñoo ko sos ci boppam ñooy jug di wax ne nangam bokku ci mbir yi nga xam ne ay ñeneen ñoo ko sosaat boole ko ci luñ sos kon su fekkente ne yow da ngay sos bul xam la ngay sos fan lay yem ay nit mën nañu tamit daal ci sos ci biir li nga sos ci ay mbir yeneen daa ko ci boole
yoo xam ne sax amaana yow du ko gërëm waaye sos ci boppam moo demee noonu du am teerukaay du amul fu muy teere day dem rek at mu jot rek ñu yokk ci leneen at mu jot ñu yokk ci leneen ndax ci xel lay aju ci xel lay dellu ci xelum doomu aadama day dem rek lu nekk rek mën na koo rafetlu mën ngaa rafetlu dara tey bu ëllëgee nga rafetlu leneen yokku ci bu ëllëgee keneen rafetlu leneen yokku ci diini ji du ay rafetlu rek di dem kon diini ji kon ba tey tëjuwut bu doon lool la bu doon rafetlu kon diini ji tëjuwut lu waay rafetlu rek mën cee yokk lu waay rafetlu rek mën cee yokk diini waaye diini ji nag dañ koo tëj ci wàllu looy jaamoo yàlla moom dañ ne la fegal nañ leen ko yéen li leen digal mooy topp leen ittabi'u wala tabtadi'u faqad kufitum di yoonal ay mbir di wax ne lii baax na lii sopp nañ ko lii digale nañ ko loola moom noppal nañ leen ci suñu borom subhanahu wa taala moo am sañ-sañu def loolu am lahum shurakaa'u shara'u lahum min ad-diin maa lam ya'zan bihi Allah suñu borom ne ndax dañoo am ay ñeneen ñoo xam ne ñoo leen yoonalal ci diini ji loo xam ne yàlla joxewu ci ndigal kon diini ji kon lu ci waay di def daa war a am ndigal lu ci war a am ndigal bu ci amul ndigal mooy bokkul ci diini ji bokk na ku wax ci loo xam ne ku wax shahaadat ashhadu anna muhammadan rasulullah da ko war a gëm mooy mu dafa war a bëgg yonente bi sallallahu alayhi wasallam màggal ko réyal ko ci xolam fonk ko suñu borom subhanahu wa taala nee na tu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu loolu day dellu ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam mooy di ngeen ko war a wekk fonk ko bëgg ko bëgg boo xam ne mooy ëpp ni nga bëggee sa bopp mu ëpp ni ngay bëggee sa alal mu ëpp ni ngay bëggee say doom ak say wayjur yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na laa yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan naasi ajma'in kenn la nga moom du mat lu dul ne man maa koy gënal baayam ak doomam ak nit ñëpp Amar ibn Khattab ne ko de yow yaa ma gënal ñëpp ba mu des sama bopp mu ne ko yow Amar de dama laa war a gënal sax sa bopp mu ne ko yow de yaa ma gënal sama bopp mu ne ko waaw kay Omar yaa ngi soog a ñëw kon yonente bi sax moo ñu war a gënal lépp loolu li muy jur mooy bu ndigalam wuuteeg ndigalu keneen ak kooku nu mu mën a toll ndigalu yonente bi sax la ñuy jiital bu tere yonente bi sallallahu alayhi wasallam wuute ak waroo ak tere keneen li yonente bi sallallahu alayhi wasallam tere moom la ñuy bàyyi li keneen tere bu wuuteeg yonente bi sallallahu alayhi wasallam loola kenn du ko xool kenn du ko bàyyi. ginnaaw loolu it dafa war a bëgg ay saxaabaam yi nga xam ni ñoom la àndaloon saxaabaam yi mu àndaloon yonente bi sallallahu alayhi wasallam àndoon ak ñoom ñu défendre l'islam ñu joxe seen deret ak seen bakkan ci l'islam ñooñu dañoo am wàccuwaay bu mag a mag ci lislaam képp kuy jullit war na leen delloo njukkal war na leen a bëgg suñu borom subhanahu wa taala wax ne wassaabiquuna al-awwaluuna min al-muhaajiriina wal ansaar walladina tabauhum bi ihsaan radiyallahu anhum wa radu anhum mais ñi nga xam ne ñoo jiitu ñu njëkk ña ci ñi gàddaayoon ak lansaar yi nga xam ne ñoo teeru yonente bi sallallahu alayhi wasallam ca Medina mu ne ñi nga xam ne ñoo leen topp ñooñu ñi nga xam ne topp nañ leen ci rafetal kon loolu fan suñu borom mi ngi ñuy digal ñu topp saxaaba yooyu nga xam ne ñoo jiitu mu ne ñoon ñëpp suñu borom gërëm na leen te ñoom gërëm nañ ko kon suñu borom subhanahu wa ta'ala mi ñuy xamal ne yoon wi gën ci yoon wi njub yi gën ci njub yi mooy njubug saxaaba yooyu nga xam ne ñooy muhaajiruun ak lansaar kon loolu ñu ciy déggee mooy diine ji dañ koy déggee ci seenu dégg-dégg nañu déggee diine ji noonu lañu war a déggee diine ji yoon wañ jaaroon mu yoon woowu lañuy jaar yonent bi sallallahu alayhi wasallam bañ ko laajee ban kuréel mooy kuréel gi texe yi moom mooy kuréel gi nga xam ne mooy mucc mu ne ñi nga xam ne dañoo nekk ci li ma nekk ak samay saxaaba li ma nekk nii ak samay saxaaba képp ku ñëw jaar ci yoon woowu bokk nga ci kuréel gi nga xam ne ñooy kuréel gi nga xam ne ñooy mucc ca tasaaroo xeet wi ak teqalikoo xeet wi ak bidaay fi mu tàmbalee mooy ba ay nit xàllee aw yoon woo xam ne dafa wuuteeg yoonu saxaaba yi loolu mooy alxawaarij ba ñu génnee dal di beru jël seen yoonu bopp bàyyi fa yoonu saxaaba yi fa la teqalikoo xeet wi commencé moo tax suñu borom subhaanahu wa taala dafa waxoon ne boo leen gëmee ni saxaaba yi gëmee kon da ngeen xam ne ginneeku ngeen fa in aamanu bi misli maa amantum bihi faqad ihtadaw waaye nee na wa in tawallaw bu ñu dummóoyu gëmee neneen am yeneen doxalin yu dul yoonu saxaaba yi fa innamaa hum fi shiqaaq ci ak dëngoo ak tàqalikoo rek la ñuy nekk kon tàqalikoo gi li ko waral xeet wi fa tàqalikoo gi commencé mooy ba ay nit dal di beree seen yoonu bopp
bàyyi fi yoonu saxaaba yi. moo tax Ibnu Abbas mi Abdullah ibn Abbas ba mu demee di wax ak ñoom daf leen wax ne jitukum min indi ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa min indi ibni ammi nabi sallallahu alayhi wa sallam wa alayhim nazala alquran wa hum a'lamu bi ta'wilihi minkum. maa ngi dikk bàyyi ko ci saxaaba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, bàyyi ko ci doomu tëxa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam muy Ali ibn Abi Talib, te ci ñoom la alquran doon wàcc. alquran ba muy wàcc ñoom ñoo teewoon ñoo ko fekkee, kon ñoom ñoo leen ko gën a dégg, ñoo leen gën a xam li alquran di tekki, ndax ñoom ay alquran lañ daan sukkandiku di jàllale seen i lënt-lënt ak seen i bidaa. ñiy wax ci bidaa ñëpp ak ay lënt-lënt foo leen fekk day am ay textes yoo xam ne moom la ñuy jël di ko sukkandikoo. textes yooyu textes yu wér lay doon, mën naa nekk yu wér, waaye dégg-dégg bañ cee am mooy nekk dégg boo xam ne ñunte lay doon. kon xawaarij yooyu ay textes lañ jëloon, man lam yaxkum bimaa anzalallah inal hukmu illaa lillah, yàlla rek moo war a àtte ku àttewul li yàlla wàcce jeefal. textes yooyu lañ jël dégguñu ko dégg wi nga xam ne moom la ko saxaaba yi déggee, ba tax loolu jural leen ñunte, ba tax loolu jural leen ñu daganal dereeti jullit ñi di leen rey ak yu demee noonu. moo tax Abdullah ibn Abbas wax leen ne ñoom ñoo leen gën a xam alquran, ndax alquran ci ñoom la doon wàcc. dal leen ne amul kenn ci saxaaba yi ku bokk ci yéen, ñi àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam amul kenn ku bokk ak yéen xalaat koo xam ne mi ngi ci yéen bokkoon ci saxaaba yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam. kon nekkete dégginu saxaaba yi, dégginu ñi nga xam ne mooy as-salaf salih, war giñ ci war a topp loola lu ñu saxal la, ci lu alquran saxal la, lu xadiis yi saxal la. waaye saxaaba yi ci boppam dañ ko doon fàttali ñi nga xam ne ñoo juyoo woon ak ñoom di leen fàttali ne dañoo war a dellu ci doxalinu saxaaba yi. kon loolu ci pas-pas ahlu sunna la bokk, mooy gëm ni pas-pasu saxaaba yi ak seeni doxalin, seeni jaamu yàlla dañ cee war a dellu, ndax ñoom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam yaroon, ñoom la yar ci keppaaram. li nga xam ne ay texte la ci diine yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa daan appliqué ci seen kanam, ci keppaaru yonent bi sallallahu alayhi wasallam lañ yaroo, muy appliqué diine yi ñuy gis di teg seen bët. kon ñooñu dégg-dégg bañ ci am du bokk ak keneen koo xam ne ay texte la fi fekk, dégg la ci am, dañ koo toxalal bokkut ak ki nga xam ne nag moo teewee woon moo fekkee woon. kon ñooñu buñ dëppoo ci dara amul dara loo xam ne mooy wér, loo xam ne mooy wuteeg seen yoon. képp koo xam ne it seede na ne Muhammad yonente bi yàlla la, dafa war a fonk ñi nga xam ne ñooy waa kër yonente bi sallallahu alayhi wa sallam muy ahlul bayt, da leen a fonk, war a sàmm ci ñoom ndénkaane yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne uzakkirukum allah fi ahli bayti, maa ngi leen fàttali yàlla, ngeen bàyyi xel yàlla ci sama waa kër, muy fonk leen, respecté leen, wàccee leen seen wàccuwaay. loolu nag du tekki nag ne dañuy ëppal ci ñoom ba àgg ci fi nga xam ne moom la yenn kuréel yi àgg ci ñoom ba jàpp ne ñoom ñooy ñi nga xam ne du ñu juum mukk, wala jàpp ne ñoom dañoo am seen yoonu bokkut ak yoonu saxaaba yi. ñi nga xam ne ñoo nekkoon ahlu bayt bokk ci saxaaba yi, amul dara lu leen wuutale nag saxaaba yi ci yoon ak ci pas-pas ak ci jaamu yàlla ñun daan def. amul dara loo xam ne ëppale nañ ci saxaaba yi. dañoo war a gëm ne it ki gën ci xeet bi ginnaaw yonent mooy Abubakar, topp ci Omar, topp ci Usmaan, topp ci Ali ibn Abi Talib. gëm gu ñuy gëm loolu nag ak fonk bu ñuy fonk waa kër yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu tax ñu yéegal leen ci place boo xam ne place suñu borom subhanahu wa ta'ala, wala ci place yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba ne duñu juum mukk. ñoom rek ñooy nekk ay njiit yoo xam ne ñoom lañu war a topp, comme ni ko chia yi di waxee, nga xam ne dañoo jël fukk ak ñaar ci ñoom daal leen jàppee ay njiit ni ñoom rek lañu war a topp. jàpp ne Abubakar ak Omar ak Usmaan dañu siif xilaafa gi, waaye ñoom yooyowuñ ko woon. yooyu ay ñëwte la yoo xam ne benn saxaaba yi gëmu ko woon, amul woon ci jamono yooyu ay saxaaba yoo xam ne loolu lañ jàppoon. kon loolu ay ñëwte la yoo xam ne buñ ci tàbbi képp koo xam ne gëm na ni ashhadu anna Muhammadan rasulullah. kon lii buñ ko xamee it ba gëm ko, dañoo war a gëm ne kon yàlla ki muy toppaloo mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy ki nga xam ne bépp jullit boo xam ne xamu ko lislaam du mën a wér. keneen ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag nit ki mën na ko bañ a xam, mën naa dund ba faatu ci du xam nit kooku, ci teewul lislaamam day wér.
amul kenn koo xam ne dañ koy jël teg ko ci kanam di ko joxañ di wax ne moom la nit ñi war a topp moom la nit ñi war a déglu moom la ñu war a roy képp ku ko royut da ngay dugg safar wala képp ku ko royut doo texe ku dul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam rek mooy ki nga xam ne boo duggee ci sa bàmmeel moom lañ lay laaj mooy benn nit bi nga xam ne moom lañ lay laaj ne la noo defoon ak moom noo ko toppee woon amul keneen koo xam ne dal la koy laaj ngay gis ñu bari ci seen i bànneexu bakkan dañuy créer ay tur ci seen i bànneexu bakkan di wax ne boo duggee ci seen bàmmeel li lay wax mooy noo defoon ak diw noo meloon ak diw noo meloon ak diw di tudd ay diw sàngam yoo xam ne nit ñu baree bari dund nañ diine lislaam ci ay dëkk yu fareen ci ko yu wuute te mosuñoo dégg tur woowu mosuñu koo xam mais saa yi nit nekk ci dëkk boo xam ne dañ ko fay réyalal benn nit dañ ko fay réyalal kenn kooku rëy ci bëtam ba mu jàpp ne àdduna bi yépp ko xam ba mu jàpp ne diine lislaam ci kooku rek la yem ci nit kooku rek la yem ku ko xamut dangaa sànku wala ku ko weddi dangaa sànku amul kenn koo xam ne ku ko weddi nit koo xam ne boo ko weddee wala nga tontu ko wala mu wax dara nga wuuteeg moom dangay alko wala dangay torox ku dul yonente bi sallallahu alayhi wasallam moom rek mooy ki nga xam ne kenn waru koo weddi kenn waru koo diingat ndax li muy wax lépp ci yonente bi ci suñu borom la bàyyi ko ndax suñu borom moo ko seedeel loolu wa maa yantiqu anil hawaa in huwa illaa wahyun yuuhaa képp ku dul yonente bi sallallahu alayhi wasallam nag soo waxee mën nañ jël ci say wax bu dee lu jub la bu dee lu dëppoo li yonente bi waxoon la waaye mën ngaa wax ba noppi ñu delloo say wax su fekkente ne dañoo gis ne wuute na ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam li mu indi képp koo xam ne nag noonu la mel wala képp koo xam ne du nekkoo yonente bi sallallahu alayhi wasallam ñu delloo say wax ki nga xam ne delloo na say wax amul dara la ko ciy fekk bu fekkente ne ci dëgg la ko teg amul alkane nga ko ciy fekk amul toroxtaan nga ko ciy fekk amul dara la ko ciy fekk ñu bari dañuy nax seen bopp jël benn nit fonk ko teg ko foo xam ne weesu na fa mu nekk jàpp ne ko képp ku ko dinga da ngay torox wala képp ku ko wet da ngay torox loolu amul firnde yoo xam ne ñëw na ci sharia amul firnde même saxaaba yi sax benn saxaaba yi Umar ibn Khattab daan wax dara yenn saxaaba yi ne ko lii du nii la Abu Bakar daan wax dara ak li mu nekk ku baax li mu place bi mu yem ci suñu borom subhanahu wa taala wàccuwaay bi mu am teewul dafa daan wax yenn saxaaba yi daal koy corriger amul kenn ci ñoom koo xam ne dafa amoon ne su waxee kenn du ci teg baat ñëpp dañ naan loolu kon bu dee saxaaba yi ñoo ko amul benn saxaaba yi ñoo ko amul kon amul keneen kuy ñëw ci xeet bi di am loolu amul kenn ku weesu ñu corriger la nga bind daa fi bàyyi ñu corriger la ci seen bind ne lii njuumte la lii njuumte la li am solo mooy ki koy corriger teg ko ci xam-xam teg ko ci yar ak teggin bañ a jàll nag ci jëmm yi ci xas wala ci saaga wala ci leneen ak leneen waaye teg ko ci li nga xam ne mooy xam-xam ak i argument ak i preuve yoo xam ne ay tegtal la yu bàyyi koo ci alxuraan ak sunna loolu moom amul kenn koo xam ne daf koy weesu lii mooy tënk bi nga xam ne waxoon nañu dañ koy tënk ci lu jëm ci ñaari baat yooyu muy ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah képp koo xam ne pas-pas bu wér pas-pas bi nga xam ne bàyyi ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñor na la bu amaana boo ko dégloo dina nekk loo xam ne lu lay jëriñ la dina nekk loo xam ne it lu lay fàttali la ci nga mën a xam fan ngay teg sa tànk ci wàllu pas-pas wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain